comme man mi numa nekké won esclave mourid ni man esclave la won talibé la won dama kay wax ci kaw fulé ni je suis fier de moi parce que xam nga lutax suñu borom daf ma won deug gi ma genn ci sen taxani té ci la tuddu yarou ci maggé ci ñu gëm lo ma ni su dé bëgg nga bamba rek yow xolal aljana nga jëm modou kara musna ma wax lolu musna dem ay tiant modou kara 31 décembre estat modou kara né ma bu yalla xaré sa xol fekk ci sen tuba bo déwé aljana nga jëm ma gëm ko wallahi aldi ma gëm ko tarixa bobu moy tarixa bo xamantene dañ nan la bul julli bul wor bo dewe dem aljana te yonent bi dafa ne bayna rajuli wal kufri tarku salat mune digante nit ki ak muy nek yefer moy mu baye julli kon ñu ci djegge ni kep ku baye julli yefer nga tarixa bobu ño am ku ñuy wax serafal serafal dawul julli dawul wor ok ñi ko top bu tay ji ni duñu julli duñu wor serafal lan la def senegal a part créer ay nit yo xamne yefer da len def yefer te créé ay bayfal ñu tilim santé nek ci mbéd yi di yel waat mais xolal sénégal ñaata million de nit ah ay koor ay jeune ño xamantene tay bi ñom ñoo waron tak seen digg xex nak sénégal ñom ñoo waron libérer le pays ñoo ñu nonu tay ay jam lañu ay esclave lañu bo len féké ñu ngi xolal ñi ngi ci koor ci tool yi di bay ok parce que dañ leen gëm lo ni so bayalé señ bi aljana nga jëm dañ leen gëm lo yoon bi yoonu jëf jël la demb damay wax sama benn xarit mu duggal benn estat ndaysan nek xelkom yenu ay mat ma xol ko yeureum ko de père de famille la naw mu yenu ay mat ma message ko retane mi ne ma yogal le retane man ko dama lay yeureum mi ne ma lu tax ngay wax lo xana yow dekk won mu dit man ma ngi xelkom tan man ko xam nga lu tax ma yeureum la xam la da nga reer reer bu metti te xamul ni da nga reer mi ne ma yow da nga dox xamul li ngay wax yoon bi jëf jëf yoon bi jëf jël da ma ko ba nga dalé jëf batay lan nga jël mu noppi waxuma dara dama bëgg wax sénégalais ke nañu ñew nañu yéw ñi dañuy nax dañuy tarder ñi ñi sectu bu graw la ñor bo xamantene ni ñom ak franc-maçon yi xam nga lan mo leen différencier seulement que ñi ñom dañoo lakatu ci ginnaw diiné sen secte bi dafa lakatu ci ginnaw diiné di servir iblis té franc-maçon ñom lakatu ñu ñom ci dëggal sen bokk fassal sen bokk té ñun dañu lakatu ci ginnaw diiné di servir shaytan parce que tarixa bo xamantene bokkala yalla kessé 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 lañuy def man len rek momu gëna mess muy bokalé bu ñu nekké té bokalé bobu yépp dina la wax tay ci lan moko waral masal nun gi masal nun gi masal tarixa yi hein da nga nan tarixa yi tarixa yi voilà tarixa yi wa tarixa yi lay wax mais dafa am bo xamantene mo ci gëna fess mo ci gëna ëppal mo ci gëna bon xam nga tax mané mo ci gëna bon tidiane man duma tidiane duma layen duma xadi man bokkuma ci benn tarixa man julitu yalla la bo xamantene jaamu yalla rek lay def bokkuma ci benn tarixa yalla kessa la jaam duma ko bokkale ak sar sénégalais dañ leen gëm lo ko nit da nga wara am wër way lolu ay tiaxar la ay da nga wara am escalier bu lay yobbu ci yalla lolu ay tiaxar la sa digënté ak sa borom kenn warul dox sa digënté ak sa borom parce que yow dila yalla di sax kenn fekke ko yalla da la sax def la ci sa biiru yaay pendant 9 mois yow yalla kessé mu dox la ru dox la xel dox la jëm dox la bakkan boy noyé nga ñew ba aduna nga wor yalla dem top sëriñ dig yaay gis ko juddu ba ni mu déwé sëriñ da la top sëriñ da top ba ni mu déwé nga ñew ba aduna nga wor yalla na trahir sa borom na trahir yalla dem top nit naka la nit di démé ba ci morom mu nitam su jottol ko ne ko jébal na sama bop aduna ak allahira subhanallah naka la nit mu né def lolu mais xam nga lolu yépp réer moko waral ci suñu paray ñu liko yobé parce que doom boko fré xamalo ko diiné jaru modou karay pour ñu def ko esclave day yomb doom boko juré jangalo ko alquran jaru baye karimi pour ñu def ko jam diko baylo ay tol diko cotiserlo day yomb imagine serigne buy dawal auto buy jël 450 millions té bimu juddo bu ñu mu tollu ni musta liggéey sénégal lañ ngay gis lolu sama milliardaire sénégal kess nga koy gis talibé il faut ñu yéwu talibé il faut ñu yéwu dafa jot sénégal dafa tardé té dara tardé lu ko lu tarixa yi sept yi division biñ ko divisé ni bolo wuñu té go wuñu dañu rër carrément ndigalu sëñ Moustapha lañu gëna mëna jëfé ko ndigalu yalla yëngu nañ dé ben kunuur ñëw na dé sank damay lire ben commentaire dama ko lire jiji dama tit xam nga la waji wax waji mu né sëñ Moustapha li mu né ko yawmal khiyam day romb yalla dem ci sëñ Touba waji dafa bind mu né yawmal khiyam li sëñ Moustapha wax lu lay def damay romb yalla def ci sëñ Touba mané subhanallah allahu akbar xolal xalé bobu limu bind koku dalé né Moustapha moko rëra parce que Moustapha waxam bobu mu wax xalé bi dafa gëm lolu ba yaakaar ni lolu lay lu baax lolu lay dëkk té lolu
yalla motax te kay mok la ben affaire gis nga ñi serigne ci ngeen top ñom ñoo gëna reer kuy reer man xale bu nawlaade ju tuddem ko mais mën na wane muntaxa mako gëna xam yalla muntaxa bu ko man yalla du top ci wax waxam yoy nonu man waxam yoy daf ma nakari daf ma metti te waxam yoy cipp ko jull bu la metti wulé rek yow goré wo imagine sayduna muhammad ñukay caricaturer ak sayduna muhammad yalla wax ne carrément mo moy keun ci minde lepp lu mo bind mo ci keun ñeen déggalo len ko sax seen yaram té bu djiji waxé dara ci seen tarixa yi ngeen kay wo diko menacer diko sag ay lay diko wax ci n'importe quoi man xorom ci ma yor lu jeex man kaw wax la dëkk ci ginaaw kaw wax fa la dem out keur ak yott taw yépp kuma sag ngeen ko comprendre len parce que lool yépp tayuñ ko xam nga lu tax tayuñ ko ñom dañu japp ne señ bi moy yalla té lu tax ñu japp ne señ bi moy yalla señ dafa bind benn bey man avant dama doon wax li señ bi bind ko dama ko doon wéddi dama doon ne señ bi bindul li nit yi ñoko créer parce que ma yaldu di ganam mesere di nan señ bi mo ne zimamu waqasri la dallahi fi yadi lool moy naftu jaam yépp sama loxo la nek señ tuba mo bind ne ru yépp ci loxo la nek donc talibé yi tay ci jappé ko yalla lool lañu gëm té loolu njumté la loolu erreur la yalla dafa fétti nguuram gi duko bokk kenn waxatuma la ay jaam mu bind leen taxaw na ñima lepp lu ma mën ci bind nit ñi la ci gëna fonku mu jël nit ñoo ñu diko may señ tuba lool yena wul mana yewulen yewulen ngeen dem jaamu ci yalla te xamné rutu day fekk def res ba penc amna de yalla nak tu waxantu kuma sa yalla du waxantu yalla lu mu wax da koy def allah na ra jamé ses rendez-vous yalla lu mu wax da koy def deug la laaji mo sa so li gisé may songu ni rek di len wax parce que dama xamné so dama xamné dama len comprendre parce que yeen ni di commentaire di sag man li dama ci jaar ba jall fanatisme way na bu tam da nga ma xolal ma ko wéddi laajal ñaar ni ma di bu tam yow continue ku wéddi laajal ñaar ni mohammed diouf ak ahmed kadji ñaar ñoo ni saga nañ sama yaay ndax loolu ma bëggu ñu xamné man li ma len ci man dama fanatisme on ba yaaku bo daan wax dara ci yoon bi do dama mel ni kuy bëgg xaru dama lay saga ba nga toy mu ne la la yek mais duma démé ba comprendre li amul ndëri ci la ci genn mo tax suma len gisé ñuy saga dama len di comprendre parce que yoon bi mo démé non yoon bi bo ci nekké non da lay gënal sanday gënal la sa bay gënal la yalla bi la sax wallahi azim bo ci nekku nak do ko mëna xam dé mais bo nekké ci yoon bi mais xamné li danger la xana xam mom mourid la saga nday mo ko gëna nga saga señ touba xamoo lool non mais ñom wax nañ ko tax yaay bokku bay ak la gëssé bokku nday ko fa ni señ bi da ko joom sen nday yi kenn ñoo torox rek non non biru shaytan la shaytan moy def lolou parce que bo demé ba yow yalla mi la sax sax señ bi nga préférer señ bi ke yalla yalla yoonu yonent tam nga préférer señ bi ko yonent bi yalla yoni non ki andatu la sabom kay ma mère bu galé ni ci rek xamane nit ki andatu la sabom ñun la suñu rew malheureusement on amuñu ay patriote ay talibé lañu am ay esclave motax rew mi dañuy son rek mais sénégal modul musa développer ci kaw su bu señ bu sonko jëlon rew mi tamit téro bu sonko jëlon rew mi tamit ak situation yi ni du tax sénégal changé parce que amul kenn ko xamantene paré na pour dé ndax rew mi mais amna ño xamné nak paré nañ pour dé ndax señ bi amna ño xamné paré nañ pour dé ndax sérigne bi est-ce que sérigne bi paré na pour dé pour yonentaal yamay dé li dafa yémé sénégal dafa yémé mané est-ce que sérigne bi paré pour dé pour yonentaal non sérigne bi sérigne bi sérigne bi talul yoyu sérigne bi amul jot bobu sax ku melni murtaha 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 dafa ma def ka parce que murtaha mo gëna reet ci khalifa yi fi musa tok yeb man khalifa yi fi musa tok yeb musi bañ may dégg ci gemmu murtaha musuma ko dégg ci ben khalifa murtaha nak yalla bax da ba mënul wax xam nga suñu borom du jog du jawale murtaha bu lan bi set tok non di ngeen gis tane yalla wacc mbugal senegal la murtaha wax yimi wax day tar rew murtaha wax yimi wax ay jamono yu yalla daan mbugal askan daaru wax yi motax yalla daan mbugal askan te murtaha mi ngi koy wax ay yow ma xiyam luma fa am luma señ bi joxul bëgguma subhanallah aduna mo neex ak motax ngay wax lolu waye ba sepp bi nga xamne lepp deug la man nak man yeureum mo murtaha de man ci xalé ndaw yi top murtaha la yeureum man talibey la yeureum ndax wallahi senegalay bu gisee pat pat buñu am ci señ bi dalen len ni buñu xamone sen diine dinañ am pas pas bu ko raw ci sen borom mais ndaysan dañu reer